Bergerie Touba Khaira. Ferme Mactum, ferme agricole, Africa Paradise, Bergerie La Domessen, sponsor officiel de Sunu Élevage TV. Moi, papa, quoi.
moñ ci mën do néna mu ñëwaat fi nga top ko fi waaw mu ñëwaat tamit xam rek top ko waaw mohammed mo nekk ku baax rek waaw lo xam rek man mom jëlé ma gëli way indi ma fi yombul mais mohammed dafa nekk nit ko xamantene dim ko gi ni ci jëm mom quoi mais bo tok ak mom ni nga xamné ci dafa am lu nekk ci mom waaw du hasard dal motax xama rek motax ma ñëw tamit xama japp mu ne ma bu ne ma fa ma ñëw mo dama bayyi lepp yow japp ni yaw nga mais wax deug faala mom élevage mom bézier mom ku ñëw bo xolé di nga xamné carrément salma amna waaw da xama rek amna suñu xamné sax dañu dañuy gën woor mu téléphone jaay ñoo contane nañ da xari li ma fa gisoon mais xama rek xol ñoo and rek mais mu melni yow ñang balo da nga xam li war ci mom tax défar ko yow du pour yow défar ko du jafé quoi non parce que xar mom boko jidd lo xam ko amna ci lo xamantene même ba ci poids bek lepp ki dal bu fekente ne walum concours mom dafa am ay macération yo xamantene dafa nek ci mom ta xar du ko ci gawo jor waaw liñ koy wax ni moy ay peut-être poids bek yoy non te yoy mom wax deug fa yalla mom ñu buñ bëgge mo am ko rek ñun xamna ñu ngi defé quoi ku melni dafa melni dafa say say waaw mom gaay ñaaro quoi leneen la il faut gaay ñoo jappal ma sudul lool mom ba mom heure bu la gisee ray yaakar ne xel mi yef fo mo ci nek for mo ci nek waaw bu fo bi nexé nak leg leg waaw mu boole ci yef say say mom moy lool waaw produit sa jëm ban satisfaction total parce que vrai bet mënul bet ken tamit da xar bo am tane vraiment su bokku bandal production taw gis ni satisfaction total bo xamantene constance amna ci SS bi nek ci mom buñ koy transmettre rafet nañ té ñor na danaka manké ñu dara parce que ku nek li say nek sa fo réel fu ñew bay la lolu dolu mom ci li nek ci mom waaw ni ci bëggol ci production ñang baro xamna ñu patienté di ci quelque temps rek fekk mo day xaw fekk inshallah ñu gëna fekk fekk xarit wacce no tamit su ko defé au moins di nga mëna xamé sék ani sa bëgg tamit fekk ni bëgg sa meilleur tamit ñu sédd leen inshallah wa mohammed mom ko ko may borom gëtt gi té vraiment def na investissement bu lourd parce que élevage mom su ñu sétlo 2023 bi lim ci investir kene investir ko ci du temps plus de ça mu recruter famille bu baax tek ci ñang baalu donc su défé lool ñeu résultat yi commencé fay nak nak dañ koy gëna encourager mu gëna japp inshallah té xam nga ni élevage mom so ñëwé am ci benn kap di commencer courbe nank bëgg ñëpp di commencer ndam da déjà foar yu gëna gën yëpp ñu apprécier donc mu naan li ngay dëgg ci production donc production bi su commencé dudd nga ci am satisfaction di am loy dire dañ koy gëna encourager ba mu gëna persévérance li muy def te xam nga ne dina àgg fi sori sa rapage inshallah waaw Cheikh Ousseynou Lay nekk directeur technique de la bergerie won famille Chérif, c'est la machine de l'élevage de la santé. Ah, je veux dire, j'ai déjà fait le grand, vraiment. Parce que, j'ai déjà fait le grand élevage. Et moi, je suis venu à la maison. Donc, mon ami, il y a des gens qui ont été en train de se faire. Wow, il y a des gens qui ont été en train de se faire. Donc, c'est une satisfaction. Et il y a des gens qui ont été en train de se faire. Il y a des gens qui ont été en train de se faire à travers son élevage. Balo ni vrai que investissement dafa wone lourd mais so xolé jarnako ndax dafa fal na ci lawante ne goma ni xad dina ko gaw defal duma ne mais dako gaw defal parce que à 13 mois la dikay guen li defé sa élevage parce que d'habitude man espoir ni compétirai à partir de 17 mois même à 13 mois le ñeu def menstruation yo xamantene jamono yi ci ginnaw ay record la won parce que ko melni terang ay ñom aras ay record nañ defal seen jabono te bobu ñu ko defé won à 17 mois ay 110 150 donc ñang ba lolou ñu ko defé à 13 mois sa première son aras nek foaru ndar deuxième palmarès son ci trophée ñu ko defé foaru zone nord à 15 mois batay lolou tamit dégg dégg wu mak la comme li ma la wax sank à 17 mois la xarit di compétir mais mom 15 mois
le guenat gagné waaw 3ème sortie bi mu defat tamit moy forcep mu gagnewat encore fekk ay champion yu bari gagnewat à 17 mois 4ème trophée bi ni ko defé djess à 18 mois donc non nek na 4 trophée yo am tane yom te forcé sa mo gono sé te fofu ñu bari yaakar ñu ñu bal day daal parce que ndana né bu fekk la ri ko fal xam dañé waram par 2 ans lay am té nek na à part Adam l'une des plus grandes stars du Sénégal donc mu né fofu te jéré fa ay doom champion yu bari gagné len à 18 mois bobu nek sa dernier sortie mu ñew gaay di ko xaaral mais batay giinatuñu ko vraiment ñuy concentré ci ligue bi yaakarou nañ tamit wala ñu bari yaakarou nañ même ball ci pognum bi kessé la mëne alors que production bi mo gën extraordinaire té commensuration yi bi Yeah!
kon na gaay ñoko gissando donc mboté bi ngeen di seen légui mi ngi ni dogo juddou légui bimu juddé ak légui mën nañ né danaka presque 5 minutes la yaa ñi diko mat donc né nañu doomu ñangbalo la doomu ñangbalo doomu ñangbalo doomu espoir bi doomu espoir waaw tay moy mal bi plus titré bi mo espoir bi gëna titré waaw espoir bi gëna titré du monde mal bi gëna suñ ci Sénégal moy ñangbalo mo mo jur li ko xamul dem ko mi lu graw li wacce wala do doy wa doy war sama wacce ko doomu graw baabu wi rek wacce ki moy gam na gaay ñoko gissando donc li lañ leen indil fi ñoon fi taxontu fi ci bergerie khidmatou khadim bu one family fi ci charoy sur mer tombek ben xar bi nga xamantene la mo fi doon juddu xar bi ñang balo moko jur donc voilà mi ngi nek xar bu goor waaw ki ko doon rawlé di saxir moko doon rawlé donc rawlé moko ni ba paré donc pour ñi xamantene la aussi tamit mën nañ ci vraiment xol jang ci parce que légui légui nga am xar bo xamantene la da fay wara ci mais day am problème ñaaré bob bi da fay reuy comme ko saxir waxé ba nga xamantene la yaay ji su poussé du mën génn wala légui légui mu génné anam bo xamantene la baxul nga war ko mu jappal voilà ba bay ni wa comme ni ko saxir waxe sank nga bop xam nga ni ñang ko juré ni ay tiaxal donc ngeen gisé ko ni kon na gañi mi ngi nonu ni la rek ñi lañ ko défé sa sulé lélé buñ taxonté ci bergerie donc won len la fa am bu ko défé buñu tombé ci ben événement donc ñu jëlal len ko en direct comme ça bu ko défé ku ci nekk def ci jangatam donc élevage nonu la donc chaque jour dañuy jang lu bess et te xam xam du doy donc voilà ki len do conducteur di lune bay fi ci bergerie khidmatou khadim donc gis ngeen ko ni yenen sujet yaangi ni donc voilà di ngeen ni ko gissando voilà li yeb ñangbalu moko jur donc yeb ñangbalu moko jur voilà yeb sa yaay ñu ni gis ngeen ko ni donc voilà Ne.
كان لمو تول سي كاتي لي موي استافو بيجير وان فامي كاتي ماغي ني اسو غاي نيو نيو نيك vraiment parce que buñ fi ñëwé mën na né yag na yagul mais ñu jëlé ligéy bi afiñ ko yobbu amna satisfaction totale limay joxé exemple rek bu ñëkëndo yi fi génné légui je pense que gissoo leen waaw def nañ fi appréciation yu doy war parce que bégeur bi mu sanko légui fini un an mais giss nañ avancement bu réew fi nekk à travers ñun ñi équipe bi donc ki may cheikh mom ci bégeur bi la nekk waaw nek di jappale gaay di topato ki may saxir joge ba luga borom ñambur waaw may neene de deug neexul la sacc bi dal waajaangi lay bañ jamaangi ni ale saxir mo wara raw na xali sank quoi mon mon la sank mo no raw vraiment nek boy bu jambar ki may lamine ki may le benjan waaw suñu def suñu def ah def suñu père ñu taxalo mais mom vraiment mi ngi son ci gëtte gi bu baax parce que boy yi dekk ci gëtte gi ci ci coin bi bu ñu mais lim ci def dañu dox suñu service tout le temps waaw nek boy bu yëne tan di jappale bu baax ñu koy remercier waaw ki may jagne nek gérant bi ki may jagne normal wa jagne la kakk wala jagne domaine ah jagne domaine ha waaw mo bo di wax dal sigil xol non bo di wax rek mo di wax rek waaw may borom bi jaway mo ñang ba dañu yaa parce que biñ ñang di nek mo tax li ñoko li so xolé transfert yu bari asa wala compétition yu bari ba ci transfert yépp bu doy bo ci xol so geyso mo ngi gis mu tey ñang balo donc mom geyja wala nekkon nek fofu yon ñang bal bi ñu xam ko affaire biñ ko recruter andi ko fi man nak mu ñew man nak mu ma transfer wala amna dama transfer wala jaje fay ok ah vraiment mi dina family mi ngi ni mën na ni ci li ne tok kepp ci bokku tamit si nga bokku mais dal essentiel bi mo nek ni am mohammed bédé won family ci kaw ci karam ndaw rek aje serif Bergerie Touba Khaira, Ferme Mactom, Ferme Agricole, Africa Paradise, Bergerie La Domessène, sponsor officiel de Sunu Elevage TV.